kii buuse. Ketchup. Ketchup la de. en direct la nekk nii quoi. Ketchup. dem jaam. dégg nga siyaar naa la. allo. mais Reug. waaw. keroog sa mbër mi dafa nekk fii di fen. kàlla. Feugeula 2. voilà nag loolu laa bëgg ñu leeral dafal naa nga. mi ngi yow dugg na di non dafal naa nga waaye attends. waxul dëgg man keroog dama doon bind muy metti ci man. tey moom la bind li mu bëgg a bind fen man 3 combats laa am. waaw. dama lay waxal yàlla. waaw. 3 combats laa am ci làmb. waaw. benn bi ngunjaan la man compté wu ma ko. maa daan dellu bu rëy. waaw. mais compté wu ma ko. waaw. ma ñëw bëreeg alaaji mbay balaa may bëreeg alaaji mbay bëre naa ak moom ba may bëreeg moom. combat bi temps verdict la. non déglu ma rek. ba pare mu bëgg la cee dugal. naan la yow bëre nga ci na génnee vidéo yi les combats lamb wuyu ma na génnee vidéo yi man munul nekk fii ah. na génnee vidéo yi kii dafa ñeme yàlla. non. soppi. kuy ñaaw ci àdduna Feugeula moo la gën a ñaaw. waaw. am nañ frigo si biir. waaw non kaay ki jox man aw ma palmarès. man sama palmarès ci làmb moom baaxul. ñaata la 2 victoires 2 défaites kenn daanu ma. waaw dama saa voilà kéwàllu Serigne Saliou. da jëndal ma ñaar Feugeula 2 bu fekkee ñeme nga woon. jëndal 4 jox ko saa mu jëndal 2000 nga jëndal ma 4 allo waaw. jiili Reug. waaw. Feugeula 2 na génnee vidéo yi fii léegi preuve rek. dama naa waaw jour boobu kan moo bëri grand combat bi yéen seen combat. day fen bërewoo grand combat bi yow fekkee woo ko sax. non man bëreewu ma. waaw mu naan yow yaa ko bëri non wax naa ko laaj naa ko. xam nga kan moo bëri grand combat. waaw. xam nga ku bëri grand combat. waaw. ngel jonn ak benn mbër bu nekk Fass. ngel jonn. waaw mu naan yow yaa bëri combat. waaw ma jàpp ko dóor yi métti. jëndal 4 pot. ah bon. waaw mais muy ñeme yàlla baar dañ dem baar léegi moom bu amee vidéo bi dama ko yónnee ma teg vidéo bi fii ci kanamu nit ñi day waxul dëgg. waaw léegi dafal naa nga li xamul ni ñuy def dañuy leeral combat bi kon nan leeral combat bi quoi. waaw Reug. balaa leeral combat yow soo pire bi ngay laaj pour lan la ñii nee nañ xanaa wooroo soo pire bi ngay laaj. non pour bu ma dogee la. bu ma dogee. waaw jiili gis nga jiili Siteu mi nga xam ni. moom waaw Reug fu Siteu dem ak Feugeula 2 moom moo leen fa yóbbu. waaw bu ñu amee Siteu Feugeula 2 yàlla ak jiili la jiili nee na Feugeula 2 mënumaa daan gis nga Feugeula 2 fan lay jaar ba daan. non dama naa nga pour l'instant mënu laa daan man d'accord naa loolu. mais jamono yi njëkk non naa nga pour le futur lépp Feugeula 2 tapet la ba pare ñaaw la def. waaw xam nga lan moo tax daanu ma ko sax. waaw ok. Reug. ana caabi ji. waaw sànni ma ko allo. waaw maa lay dégg. xam nga lan moo tax Feugeula 2 daanu ma ko normal sax. waaw. ñaaw gi mu ñaaw dama ko ragaloon. Feugeula 2 arbitre ne prix kanam gi di ma saf kanamu tëmb. ma ne waa. waaw. Yacine. mi ngi may dégg mi ngi nii. tapet waaw. non dama la xam nga lan la demee. yéen ñaar seen combat bëre ngeen wala bëre wala loolu laa bëgg a xam quoi. sama combat moom am na Serigne Modou Niang sax tëgg ko keneen a ko tëgg.